professeur Mustapha Souran min awliya Allah la si gayu yalla yi ndax waliyu du dara ludul partenaireu yalla ko xamni dara neexuko ludul li neex yalla tayit amul kumuy ragal kudul yalla amul kumuy yaakar kudul yalla amul fumuy wéru wala si lané lumuy wéru si ludul yalla kon professeur Mustapha Souran ba lañuy soré dañ koy jall Sénégal gi yépp diko jall Afrique yépp diko jall adina bi yépp parce que mom citoyen du monde la won dafa dem ba ni di nga mag ni garab di maggé ba jël kër gi mu gi racine yi nek professeur Mustapha Souran non la démé won ba ay xobam ay bankassam génn Sénégal dal di law ci adina bi waye ba lañuy def dara dañ koy jall Cheikh Mohamedou Muntaha Mbacké mi nga xamanteni ci mom la bokal ci walu deret wolbeutiku nak diko jaay julit yep waye fi ties ñu koy jaar suñu kilifa gu tedd gi di Elhadj Mohamedou Muniru Ndiegen mi nga xamni mamam tafsir Elhadj Ahmad Baro Ndiegen ak Cheikhul Khadim ño tassi won fi ci gar bi waxante lañuy wax bobu Seyd Touba mu nga jëm Gabon kon digënte Ndiegen ak askanu Mbacké lu yag la lu deggu la te lu yalla ay kesse lal la donc professeur Mustapha Souran nekkon jëm jo xamni man personnellement dama ko xam ndax duñu sédé ci ludul lo xamanteni am nga ci xam xam niñu ko yalla suñu borom santé sama wayjuru jigen day soxna jigen mom la doon sonnal ci walu politique diko ñaxal diko doxal diko représenter fi ci ties quartier Keur Mamelas moko yobbu makka te ñun la waru sama soxna nek na enseignante professeur Mustapha Souran moko dimbali tekko ci yoon ba mu nek enseignante amna benen rakku bu jigen bo xamni moko dimbali tekko ci yoon ba mu nek enseignante demna ba ci rebelle yi nama yalla bal djel fa ay nit ngir bëgg jamm digënté état du Sénégal ak Casamance pour rataxa digënté bi duggal len dans l'enseignement professeur Mustapha Souran ndariñ kessé la won ndax deggi doomu adama nit deggi doomu adama sama kilifa gu bax gi da koy wax néna bop la waye deggi doomu adama li am ndariñ ci doomu adama moy xol te ruu ci bil xol la nek mu nekkon jëm ja nga xamni waru la jaaxal kenn ndaysan sa taxaway bu mat ba ma sha Allah tawarkala señu la yu mamam ba señu la yu cheikh salih mbacke ba señ mustapha souran genn bitim rew dem sakku ji xam xam ndax domi soxna danni jangil beure domi mbeur na nga jangi beure bis dina ñew dess na la ñam waye professeur mustapha souran xaarul ku ko ñam dafa daldi wulbeutiku xamni mom ginnaw bi señ touba de mamam cheikh mohammed mustapha di mamam dafa wara wulbeutiku nak djegi manam lepp luy daraja djegi lepp luy askan djep djegi lepp luy tour ak sante wulbeutiku nak fexé yefi bopam ndax nenañu deggi sa nawlé moy sa bay professeur djugé fi dem bitim rew jangé xam xam mon sa jamono yoyé dans les années 80 mënono tok France mënono dem États-Unis mënono dem Canada muni man Afrique daf ma soxla Sénégal daf ma soxla sama rew mo investir ci sama éducation ak sama formation kon duma len fi baye di dem fenn diko fa jaay wala diko fa wété baye Sénégal lolo waral mu wulbeutiku laxas ñew Sénégal bimu ñew Sénégal fulam ak faydam ak dogom ak yitem ak paspasam ak pastefam dem na ba mu nek un éminent professeur à l'université de Dakar ci walu droit muy walu até walu yoon dem na ba UFR ba mu nekkon mu nek le directeur de l'UFR djugé fa université bi yépp yalla suñu borom djël ko tek ko ci loxom mu diko jité nek le recteur de l'université de Dakar mu djigi garatam maqamam ay darajam xajatul fofu yalla djël ko affecté ko fan la ko affecté dako djélé ci université yobou ko ci ministère manam dans la gestion des affaires de l'état professeur Mustapha Souran nek le ministre de l'éducation nationale l'un des meilleurs ministres de l'éducation sénégalaise djugé fa nek ministre de l'enseignement supérieur université bam doon jité mu mujj wëlbeutiku nek ministre université waxu ñu lolu jaar jaaru ponkalma yamul fofu djéggoy ponkalma yamul fofu ma sha Allah tawarkala dafa wëlbeutiku ñu denk ko lepp luy forces armées du Sénégal té nek doomu soxna fofu dafa am lumay léral nek doomu soxna état di le denk armée lolu lu jafé la yomb nama ñepp dégg lolo tax bi président Abdoulaye Wade di jëlé denk ko les forces armées koku c'est riche en symbole mu yoré ko yoré bu rafet fu mu mën ti jaar il a pince sa trajectoire fu mu mën ti jaar day nek ak nit ñi
mais de len di won sidiko ak melokan ken yeen dama fe jox nek gen mais bokuma ak yeen ndax Zig Ziglar daf ni l'aptitude plus que l'aptitude détermine l'altitude de l'individu nit limi gëné doomu adamay bu sangutu ko sumi waye professeur Mustapha Souran dafa xamone ni adina day jeex adina mi nga xamni meddi la ci gaayu yalla yi day jeex nena musuma jël luma may way nang ko xewlo xewlo ak xel mu dal ndax musuma lekel état deureum ah lolu kan moko meuna wax mom avant créer ak off nak mom machallah tawarkallah daf ko fekk mu sol dara ju wex tal jaar ci goudron bu ñul kuk ta dara taxul ci manam num tuddu ci yere yi ñu sol professeur Mustapha Souran référence la bo xamanteni ci tay dañ ko woron jangalé dans les universités jangalé ko dans les écoles moy lan naka lañuy def ba am lomo sénégalais 6 bi nga xamanteni ci mom lañuy bëgg diko wut ndax ñun suñu meilleure richesse suñu meilleur capital moy doomu adam la richesse première et fondamentale du Sénégal c'est l'homme mais quel homme pétri d'éthique pétri d'humilité pétri de modestie pétri de sincérité pétri de droiture jamono ji ñu tollu ni lu la way di ëppelé na la ko ëppelé ci fit ci fulle ak xam xam ak bëgg sa bop ak fonk sa bok ak fegu professeur Mustapha Souran dafa fegon bopam fexé na ba ñagé bopam ma sha Allah tawarkala doon gi Serigne Touba doon mamam lolu may ko tay li mu am dedet ginaaw bi Serigne Touba nekké mamam dafa ñak nak xal yuunu bopam jëmbat sa fulle ak fayda bëkk dog muy doon limu doon kon professeur Mustapha Souran ñun biñuy juggé fi Sénégal 2009 di déllu wat pour la deuxième fois di wuti doctorat mo ñu may bourse ndax gëm gëmon xam xam demb dans les sociétés anciennes et traditionnelles pour nit am valeur am fulle am fayda il lui fallait principalement ces choses là xar yu bare tol yu bare soxna yu bare dom yu bare mo taxone nit di tekki dara dans les sociétés traditionnelles suñu jamono ji ñi dund ni en ce 21e siècle li mandargal daraja ak manam dayoy doomu adama moy xam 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 nak dafa wouté ak xam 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 nit ki da koy am def bopam mamadou ku ñew mu def la mamadi mais xam xam dang koy am woyef toll waye dis gan waye woyef toll jekku lepp melni yoro dar yirif ñepp melni yaay seen surga l'homme d'état dont le Sénégal a besoin doit être calibré à la dimension du professeur Souran moy lan ju koch fess bel ak yermande ak yene pour askan koku moy professeur Mustapha Souran way dem ko am couleur la ndax jaar na Touba Thiès wala bop neew jaar na Touba Thiès xana ay gengane waw mom avant Touba Thiès biñ koy indi ndaysane dama ñew tassé convoi bi ma jakk duguna ba ci biir kër gi jakk ndaysane jakarlo ak ambulance bi ni diko ñaanal djelna sama auto top ki convoi bi di djel essence dem station Bambara ñu ma essence amul lepp pour bëggon ko gungé Touba mais colère gi mu amone ak wa Thiès colère gi mu amone ak wa Touba Thiès nga xamni sa mouridité ak sa parenté vis-à-vis de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Thiès lako don tundé ku ne gis na dégg na la grande journée des khassida bi nga xamni mom la fi initier te musuko manké bu ñëwé jotam duko féké ñakam duko féké darajam duko féké daram duko féké Seigne Mous professeur Mustapha Souran amul won sago ci khassida amul won sago ci alcorane amul won sago ci diiné nekkon nak nit ko effacer waye sa yu ma sañu keur mam aladi set ci kilifam cheikh mohammedou munirou ndiegen da nga nan ki fi la bok ndax wolé reuy magna ndax damay dégg seigne munirou ndiegen al khalifa mu nan yalla na fi yag te wer kep ko dégg ñu ni agna ci yalla ta amul wolé reuy du dëgg dañ ko jiñ kon professeur Mustapha Souran ku fonkon wolé reuy la ku dëgg won la ko xamanteni ci dal gatché ngalama ma ngi ñaan yalla suñu borom jalla jalaluhu yalla nako yalla téru and ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ak yonnati yépp wolbeutiko andak cheikh ahmadou bamba khadim rasoul ak njabotam bi yeb sa aljana ye gëna kawé yalla na fi yalla jaar ci bisam bi ak ci xew xew bi teggul ñu mbass mi ñu nan coronavirus waye li akabari luñ ci jangaté ya tellement de compétences à la touche gaay yi ponkal yi buñu bayyi ba ñu deudu ñuy jéma door ci sen watit sénégal malheureusement nañ ma bal xamuñu nit ku bax bamélu nit ku bax lañu xam compétences yoy nek ci touche bi à la dimension du professeur Souran nan len wo mais motiver len mobiliser len mais intégrer len dans la gestion des affaires de l'état su boba ndax président Macky Sall ku bax la ku yenem bax la ci rew mi mais la yalla xam doyna donc nit ñu melni ñu ngi fini xuss mais avant ñu ñuy deud
ma ngi profeto di jale naka seigne daga job yalna xipe aljana firdaus mom dal mu ngi nonu rew mi ñun ñepp ñoko bok nañu doli wat yar si ñi mako wara wax doli wat diko ju rafet doli wat ragal yalla si liñ la denk doli wat ñewantal doomu adam yi ndax nenañu jaamu yalla si bir jaamu yalla yi yalla kenn mënu ko defal dara waye mën nañ ko defal luko saf fan si bir doomu adam am fonku len bëgg len yërem len comme niko professeur Moustapha Souran defewul donc limay wax dal moy professeur Souran demna waye ay professeur Moustapha Souran ñu ngi fi yalla nak moko momon yalla kenn du ko ciow ak mom ku jël sa alal da nga jël lula lew te toño kenn kon yalla suñu borom mi nga xamni moko sakone baxañuko mu jaaroon fi rek yalla nañ yalla tassi barkem bi jaay nabil mustafa alayhi salatu wassalam yalla na fi senegal juk manam yekati ko ba faw yalla na fi coronavirus di juk dal di daanu ba faw ci daraje nabil mustafa alayhi salatu wassalam